Kuréelu baykat yi nekk fii ci biir Sénégal amal ndaje waxtaan ngir joxoñu baaraam seen i jafe-jafe jëmale ko ci bile campagne mbay bi ñu dëkkmal. Ca noonee ñoo ngi woo njiitu réew mi ngir mu jàppale leen ci lépp li nga xam ne daf leen ni gàllankoor. Ndax président wu baykat yi nee nañu DG ARM ak ministère bi yor wàllum commerce lépp lu leen dal rek ci ay xat-xat ñoom ñooñee ñu leen ko yóbbee. Nun bañunu ku jëgaani mais diggante bi ngay jëgaani na fekk ne li ngay jëgaani ñun baykat yi nga xamee ay producteurs nationaux lañu amatuñu ko su boobaa problème du am mais nag bu fekkente ne ñun bu ñu demee def suñu ay financement ba commencé suñu investissement bu ñu demee ba war a jaay war a mën a dajale suñu ay bénéfice ARM ak ay importateur ñu nekk complice ne ñun ñii kat bu ñu fi amee dara message boobu la ñuy lancé le président de la république ñu ne directeur ARM bii fi nekk nii na démissionné nu mu gën a gaawee parce que campagne bi ñu jóge nii moom moo ko yàq ni mu ko yàqee mooy daf ñuy bouleversé sur toutes les lignes production bu ñu am di ko produire fii si marché bi mu forcé ñu importation ba ñun la ñu jaayoon lépp dañ koy gas ba mu xóot di suul loolu nag monsieur le président de la république ñu ngi lay ñaan loolu conseil des ministres bi ñëw ñu ngi lay ñaan directeur ARM bii bu mu ko fa fekk loolu man maa ko wax parce que bu fa continuer nekk ñun baykat yi dañuy gën a dee. ñenn ci ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk ci membre bi nee nañu jubal jubbanti yi nga xam ne président de la république du Sénégal moo ko tekk en place war naa ñëw xool nan la ñuy séddalee suuf si ndax baykat yi mën ci am seen wàll di ci def seen ay activité. ñu xool ne nag président bi fi ñëw nee naa leen comme moom dafa war a jubag ak jubbanti li mu war a njëkk a xool mooy agrobusiness fu ñu jaar ba am suuf. suuf ñun ñii la ndax ñoom nañ leen ko joxe jaar na ci yoon wala jaaru ci yoon te suuf si dañ ko man li ma d'accord sax mooy suuf si dañ ko waroon nangu doxaat ko baykat yi parce que suuf si ñuy béy nii suñu suuf maam la woon dañoo jaar ci ay maire ay kii ay conseil national ba jotti te ñooñu tey jii nii niñ ko jotee baaxul ci baykat bi kon président ñoo ngi lay ñaan jubag jubbanti bi. suuf si nga xam ne agro business jël ñu ko nañ ñu ko joxaat. mënuñu gis suñu bopp ci li ñuy bay ndax agro business te dañ fiy ñëw nekk ay étranger ñu attribué leen suuf su bari des centaines de hectares ñu koy utiliser di exploiter baykat yi ñu suuf la ñuy jël lebee ko ay milliards yu bare di ci liggéey di ci rey doomu dëkk bi loolu nag lañ bëgg mu jeex ku mel ni fili tey ji ñu ngi ko jox 900 mètres carrés moom mu dem jël 900 hectares te 900 hectares yi lu mu ciy bay daanaka boo xoolee da koy importer mu dem importation la koy def ba nga xamante ni Sébi Khoutane xool nañu xam nañu kii mi ngi yàq suuf si moom xamul dara nu muy def ak suuf si amul nu muy def ak suuf si mooy daf ko mujj jël di ko dagg di ko jaay xam nga loolu du yoon ñu ngi wax jomaay na bàyyi xel loolu. ñoom baykat yi nekk ci biir Sénégal nee nañ agro business bi ñoo leen di bëgg a rey ndax jàpp nañ ne doole yamul ndax ñoom suuf su bari ak xaalis bu bari moo tax ñu am ay privilèges wute ak ñoom kàddu ci ñenn ñi nga xam ne bokk nañu ci mouvement baykat yi nekk ci biir Sénégal. beneen bi ñoo ngi taalal loo aja ay dëmbal tey jii nii li xew ren mooy baykat bu la ko wax bu la ko wax ñun ñëpp ci problème lañ nekk ndax bala ñoo bay dañoo am xaalis te banque yi lebon fayuñu ko leneen li mooy fee ni doon financement amuñu léegi nag yow baykat yi ñoo la tàllaloo complètement bëgg nga ñëw ci ñoom xool nooy waxtaanee ñoom ci financement yi ba mën a taxaw. ministre de agriculture nag ñoo ngi lay soññi ci li nga waxoon. yaa ne woon traiteur da na alu traiteur ñun nag nee nañ alu traiteur mais ba léegi traiteur ñëwagul. sonde ñaay bi ba joora benn traiteur bu daw amul ñun wax nañ alu traiteur mais traiteur ñëwagul. élection législative yi mi ngi ñëw baykat yi dañoo war a am ay député dañoo war a am ay député nekk assemblée li nga xamante ni moom la baykat yi di dund bu ministre yi teewee ak président ñu mën ko wax mu nekk lu légal député yi fi jotoon a jaar.
ñi wax ci nan ñun ay député baykat yi la yépp dañ dan dundé baykat yi yépp ay tool sax amuñu ko légui nak comme djubal djubal di leen bëgg dañu bëgg député ya fay dem di téwal askani nek ay député baykat bo andé ak mom joggé assemblée mu yobul la tolam ñu xamni député bi askani la fa nekkal mais baykat yi la fa nekkal ndax amna tool day bay tay ji lolu ñing ci wo son excellence a liste yi ñu wara ki ñu duggal ci baykat yi baykat yi nek assemblée di wax li ñi daj ndax baykat yi seen jafé jafé ñoko gëna xamal seen bop légui ciéb bi nañ ci soralé baykat dérèn félé wo amna dé lolu duñu ko nongu nañ soralé lolu bu baaxa ba li am nak barki dembu mbour président démal na fa bopam mbour ay pêcheur lañ ñun ay baykat lañ buñ ñu jappulé wul ren banki war ñu suivre dañuy dugg ci gaali déba jeex ndax ñun bay lañ yaakar